mooy jàngoro yi nga xam dafa nëbbu feeñut. mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgan ci noo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaje yooyu yëpp nii nga di ko moytu. waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taxoo ku sëriñ lu mat ñeent fukki at te du tax mu dañ ci moom te du tax jàngoro yooyu dañ ci moom. mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxoo ku sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu yi xuma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xuma ko dàq. ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu. ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko. léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ne ma su ma faatoo nang ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu. nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kuk mu faatu. nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu. nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si jawale si sama kees ba koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew. nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la boo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bi mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci yeneen diine lay faatu. dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu ci war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu. mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ buy tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg adduna ak lekk alal jàmbur ak wor yu yëpp du mën a fexe ba mu dañ ci moom. yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam waxu rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat daal di nag jàngoro yooyu ci xol yi samay xasida dina ko saafara. dana musle it ci seytaane sax dafay daw xasida iza katabtu aw qara'tu hër wala iblisu fawran la wax saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaaw iblisu farra yaa isan min zil xuruf da ko wax ay yoon ni dafa daw tëppati di moytu araf yi sama araf yi. naka noonu mbootum laa ilaha illallah moom wax ci masaalikul jinaan ni mbootum laa ilaha illallah ku ko bëgg da ngay dem sóobu ko waaye mëneesu la ko wax ci ay téere wax na ne sunu borom defal na ma ko ci sama biir xasida wax nañ sama borom defal na ma ko ci sama biir xasida yi mooy ilaa tawa lii fii yaquudu llahu asraara laa ilaha illallah. ñaan na it xasida yi taxawaayu koor mbaa mu kawe ko